الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كون الخطبة لي موي خطبة با الأولى با اجي نجك لي موي خطبة بي نجك تي اجماي ñentel ji ci wéru muharram muy wéru tam xarit alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla allazi yàlla ma nga xam ne xalaqa bind na aw alhawalima mbindeef yi li nga gis ci li ñuy wax alalamun muy alhamdulilahi rabbil alamin alamin boobu nga gis ñu jamxoo ko jamxu muzakkar salim alam ca la jóge woon moom lañ jël jamxoo ko fii jamxu taksir muy hawalim ñooyam rek kii dañ ko def jamxu taksir ke la ñu def ko jamxu muzakkar salim xalaqa bind na alxawaalima mbindeef yi wala monde yi boo ko waxee ba tey noonu baax na wa zayyana te mu rafetal asamaan sa bin nujuumi ca biddiw ya wal aqmaari ak weer ya wa adaa te mu leerale biha ci ñoom al anjaada bërëb yu yëkkati ko ya wal axwaara ak bërëb yu suufe ya al anjaad dañ koy wax montagne muy bërëb yi nga xam ne bërëb yu yëkkatiku la wala ay tund al axwaar ñu di ko wax ay xur mooy bërëb yi nga xam ne moom dafa suufee wàcc mooy xóot ati xóot nee na cant ñeen yàlla mi nga xam ne moo bind monde yépp bind it mbindeef yépp noo ko waxee rek baax na suñ borom cant ñeen na ko moom mi nga xam ne moo bind asamaan si ba pare rafetala ko ay biddiw ak weer def ko ci asamaan si mu daat ko koy taarale mu taaral ko lool sunu borom cant ñeen na ko moom mi nga xam ne ba tey it moo leeral mboolem bërëb yi suuf si yépp mooy bërëb yi yëkkatiku ak bërëb yi xóot yépp mu leerale ko ci biddiw yooyu ak weer yooyu kon cant ñeen na ko moom suñu borom moom yi wa azhara mu daal di leeral ba tey muy feeñal fadla nabihi ngëneelal ab yonente mu ko xabibihi te ab soppeem salla en doole tere allahu yàlla alayhi ci moom wasallam te mu doole musal feeñal na ngëneelam ala jamihi xalqihi ci mboolem ay midéefam fii jamihama ci mboolem la nga xam ne mada wéy na wama ak la nga xam ne yaati dana dikk minal ansaari ci ay jamono mu ne kon sunu borom cant ñeen na ko moom mi nga xam ne it moo feeñal ngëneelal ab yonenteem te ab soppeem yi alayhi salaatu wasalaam gën gim gëm ci mboolem mbindeef yi moo xam mboolem ci ñëwee la wala mboolem ñiy dikk sunu borom cant ñeen na ko moom mi nga xam ne moo leeral gën googi yonent bi gën ci mboolem mbindeefam yi moo xam ñëwee lañ mooy ña nga xam ne dem nañ weesu nañ ak ñi nga xam ne ñooy dikk ci jamono yi ñëw cant ñeen na yàlla mi nga xam ne moo feeñal yonent bi gën gi mu gën ñooñi ñëpp ñëwee ak ñi ñëw ñëpp rek wasalla en doole tere wasalam te mu doole musal alayhi ci moom wa ala alihi ak cay ñooñam wa asaabi ak i sahabaam ulil aydi ñari boroomi kàttan ci topp yàlla wala absaari tey boroomi gis-gisi xol bu ko defee kon yal na yàlla doole salaatu wasalaam ci moom ak waa këram ak i sahabaam ñi nga xam ne ñu amoon kàttanuk yaram lañ ci topp suñu borom subhanahu wa taala amoon gis-gisi xol amma baadu ndaal gannaaw ba fa yaa ibaadallahi yéen jaami yàlla yi man tamassaka képp ku jàpp fii kullil amali ci képp ci jëf yi wala man tamassaka ku jàpp rek fii kullil amali ci képp ci jëf yi bil kitaab ci téere ba wa sunnati ak sunna wa xaafasa mu daal di sàmmonteeg fi kullil ahwaali ci bu mu ci tolluwaay yi muy mbir yi alaama ca la nga xam ne faradahu farataal na ko farataal na ko wasannahu te mu yoonal ko faqadit tabaa kooku day topp na hudaahu njubam ga
wala yadillu te du réer wala yashqa te du texee di nee na képp koo xam ne lépp looy jëf rek sa jëf yépp yaa ngi ko tënk ci alquran ak sunna mboolem say tolluwaay ak say yëngatu lépp rek yaa ngi cay sàmmonteeg la suñ borom farataal ak lam sunnaal nee na loolu day képp ku koy def nga xam ne mboolem say jëf rek yaa ngi ko tënk yaa ngi ko tënk waaw ci alquran ak sunna mboolem say mbir it yaa ngi cay sàmmonteeg la yàlla farataal ci yow lay farataal lay sunna ah nee na kooku day ca dëgg-dëgg mooy ki topp njubug suñ borom gi kooku day ca dëgg-dëgg moom nekkul ku réer nekkul ku texee di waaye ku tegu ci yoon la te kuy texe lay doon mooy ki nga xam ne kon dafa jàpp ci alxuraan ak sunna di ko sàmmonteeg li yàlla farataal ci moom ak lim yoonal ci moom mu sunnaal ko ci moom kooku daal mooy ki jub kooku daal mooy ki sori ak texee di akuk réer waman arada mu ne ku dëdd nag an amri rabbihi walis mbirum boromam wa ataate mu topp al amaarata digalaa kon ba bi sooyi ci lu bon faxat jafaa kooku day béccéngal na wa taarada te mu gaaral boppam li asbaabi saxaa ñeel sababi texee di képp koo xam ni nag nee na dafa dummóoyu ndigalal boromam dañ ko firee daa mel ne mbirum boromam waaye lim ci jublu rek mooy ndigalal boromam kon képp koo xam ne dummóoyu na ndigalal yàlla daa di topp bakkanam bi nga xam ne du ko digal dara lu may lu ko neex rek inna nafsa la amaaratun bis suu'i ndax nee na woon bakkankat moom lu ñaaw rek lay digal boroom nee na kooku daal mooy ka béccéngel boppam kooku mooy ka jël boppam jëmmam gaaral ko alkande yi waaw moo tax mu ne wa taarada te gaaral na boppam li asbaabi saxaañeel yi sabab ak texee di daal loola moom gaaral na ca boppam dugal ca boppam te mooy ki nga xam ne rek mooy na ndigalal yàlla topp bakkanam kooku daal mooy ki jël boppam dugal ci guuta waman xaasaba ku isaab nafsahu bakkanam mën na ci jublu it boppam wa waafaqa te mu dëppook a shariata sharia amaluhu jëfam mooy jëfam mooy dëppook sharia wa waafaqa day nekk feenu faaxilam mooy amaluhu jëfam moo dëppook a shariata sharia wa daamate mu sax alayhi ca loolee walam yu xaalif xaa te wuute wut ak loolee fa xadra bi xa kooko day tonawu na muy bénéfice na képp koo xam nag nee na isaab na boppam ay yëngatoom ma ki dalam muy jëfam mu fexee ko dëppale ak sharia waaw ba pare sax ca loolee nag waaw di isaab sa bopp tey say jëf nga di ko dëppale ak sharia wuute woo ak sharia waaw doo wuuteeg sharia nee na kooku moom mooy ka bénéfice kooku day fa qadra biha ca dëgg-dëgg daal kooku mooy ka bénéfice waalamoo na ngeen xam annama naka la nga xam ne fil axirati nekk na ca alaxira xayrun moo gën wa abu xaate moo gën a des nee na na ngeen xam ne daal alaxira moom moo gën te moo ëpp mujj loolu moom ngay jàng ci alquran naan wal axiratu xayru wa abqa am na faneen sax fu mu waxee yonent bi ne walal axiratu xayrun laka minal ula waaw àddina jii day alaxira moo ko gën ci yow ndax bu doon ne àddina dañ ne da nga fiy dund bànneex ba mu jeex waaye da ngay dee alaxira doo dee loolu rek tax na alaxira gën ko ndax àddina moom lum neex dee mooy li koy nëxal mooy li ko naqarin loolu nii yàlla bu ne woon kenn ku ne indil ma defal ma dossier nga wax li la gën a naqari
nga xam daal bëgg nga ñu jële ko fi dossier yi ëpp fa moom supprimer dee lay doon ak koor waaw yooyu moom xam naa ne dana bëri ñu ko demande moom koor daal wax dëgg yàlla moom xam naa ne mook dee moom boo leen fi jëlee yi ci des mën nañoo négocier ak ñoom waaw waaye dee moom mooy li nëxal dunduk àddina te yàlla dajaa wax lu yéeme muy xalaqal mawta wal xayaata kon day mel ne moom laata muy bind dund sax la bind dee moom kooku mënta ñàkk wa alaykum kon day maa ngi leen di dénk an laa tasaaloo ngeen bañ a dañ xaay fii ne day way ragal yàlla wajj lii ne tey way yàq tey way jàq musfiqiina day way tiit min xaatimatikum ci seenu mujj nee na bu leen dañ mukk di ragal di am njàqare di tiit musfiqiina min xaatimatikum ci seenu mujj waaw bu leen dañ mukk baat yi daanaka ñoo bokk lu seeni maanaam ay ragal ak jàq ak tiit ak ci seenu mujj waaw ndax xamoo looy mujje moo tax mu ne li annaha ngir naka seenu mujj ngir naka moom xayru maalumatin déet muy lu ñu xamal lëkkum ñeel leen waaw kenn mën a sa mujj xamoo ci looy mujj waaw looloo tax mun na lay tiital waaw am jàqal ci sa mujj xamoo ci looy mujj te ak mujj rek a am solo li annal xaatimata ngir nag mujj ga tat baxu day topp as-saabixata aji jiitu ja waaw ndax nee na sa mujj moom day topp rek li nga saxawoon fii ci àddina waaw kenn ku ne la nga dund rek ca ngay dee waaw loolu ñuy wax kenn ku ne la nga dund rek ca ngay dee waaw te yamuutul insaanu ala ma aasha alayhi waaw doomu aadama bi li nga dund rek ci ngay faatu kon fa man xasunat képp koo xam ne rafet na saabixatuhoo ak aji njëkkam mooy la jiitoom saliman mucc xaatimatuhoo ak mujjam noonu rek la waaw mooy kenn ku ne la nga dund ca ngay faatu ku sa njëlbeen rafet sa mujj daal di mucc waaw daal di rafet ku sa njëlbeen ñaaw it ñuy séentu sa mujj daal di ñaaw ja'alana yàlla nañu def allahu yàlla wa iyaakum ak yéen mi man ñu bokk ca ña nga xam ne sabaxat jiitu na lahum ñeel leen minallahi ca yàlla alxusna texe ga alxusna day firi aji rafet waaye bu dee mu fassiroon yi moom dañ koy faral di firee ak texe muy li suñ borom di wax ca suratul anbiya naan inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaadun ñi nga xam ne day yàlla def na ak texe jiitu ci ñoom suñ borom bindoon leen ñu nekk ñu texe ñooñu day ñu ñuy saril safara la ñuy doon kon day yàlla nañu yàlla boole ci ñooñee nga xam ne amoon nañ seenu texe jiitu woon na fa yàlla amin kon loolu mooy xutba bi njëkk ci ajjuma ji njëkk ci jullik ci weeru muharram kon lépp lu ci jub rek ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci da nga ñu ngi koy jéggalu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu